salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah si ñu ñaan ñi di ñu seetaan rek ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné si suñu chaîne waxtaan si xam-xam sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee suñu premier point mbir ku amee estomac. wàllu estomac nag li may wax saa su nekk nit ñi nañuy xool nan ñuy lekkee te it lii dafa yomb ci jamono ji xam nga sax bu njëkk feebar yooyu lu taxoon daanu sonal mag ñi dañoo fonkoon xob ba noppi xam reen di ñuy dagg di ko jël di ko jëfandikoo moo tax yàlla nañu yàlla fayal mag ñi te nag doomi aadama bi tey ji suñu borom bu dogalee du contrôler li nga xam ne mooy ay lekkam yu baree bari dana ko dal surtout ceebu guddi jumur kër ku ko mën a bàyyi wala nga wàññi ko wala booy def sax ceebu guddi ay sant faal wala jaañ xam ni moom jàppale day ndékkee cere baase ba pare reer mu bëgg caa teg reere ceeb du sotti da ngay fexe nga daal soo ko mënee booy leen lekk ceeb guddi comme que ñoom mënuñ koo baax ndooyee ni xam naa ña ngi naan tey kii lu ñuy wax ak ñu fekk li ma leen di sas ñii moo gën a yomb waaw te yow da nga ci profité waale sànniwaale sa gaay léegi dañ ko koy defar comme soom bi gu oyof te soom bu mu bari parce que da ngay gis ko estomac daaneel ñenn ñi naan ko naanal meew da koy yokk waaye du ko wàññi dégg nga kon loolee bu ko nit bu nekkee cas urgent la na jël lem lu tollook ñetti kudd bu amul jabet mu naan ko loolee dana tax estomac bi bàyyi ko en attendant muy ut garab di faju nit ki nga xam ne nag tey jii suñu borom daf koo nattoo estomac sonal ko lool sax mu dooni feebaram ndaxte léeg-léeg ndeysaan nit bëgg caa jug waaye dafa dem bu mujj gi estomac bi mel lu ko jural ko mu indi ulcère fekk moom estomac bi moo ko négligé woon ba mu àggee foofu nit ki nga xam ne nag suñu borom dogal na ko mu jëfandikoo yi may tegtale estomac bi dana ko baax te di wax ni saa su nekk faj bi njëkk mooy la ngay lekk di ko naan muy la ngay añee la ngay reeree ak la ngay ndékkee loolooy faj bi njëkk loolu la mag ñëpp wax ne leen nit ka ma ngay fajoo ca li muy dundee bés bu nekk ca lay fajoo kon nit ki booy lekk na nga koy sóor bu baax ceeb digg bëccëg moo ci gën mooy heure añ te na bëri légume te na ngay lekk ci légume lu baree bari dana ci am solo léeg-léeg nag jigéen ñi ndeysaan daggub carotte daggub naa du sotti da ngay def légume yu bëri parce que mooy li ci ëpp solo ndax ceeb bi kese noonu mën na diis surtout ki amee estomac jamono ji muy ñëw di faju si kër gi bu nekkee ci daara ji la ñu dañ koy tere dëxiñ ak maafe dañ ko koy tere waaye nag dafa am ñoo xam ni yooyee bu ñu bàyyi ko ku leen rayee yam dégg nga ak bu nekkee tey ji suñu borom daf laa nattoo mënoo bàyyi yu mel ni ay meewu guddeeg yooyu du sotti yii nag ma lay wax ni képp ku ko jëfandikoo di nga ci am jàmm ak tawfeex tey boo koy jëfandikoo garabu estomac day lekk lu woyof day lekk lu oyof lool guddi gi bu lekk lu oyof nag ñoom caakiri rek lañ ci xam te caakiri dafa diis xamul loolu dégg nga caakiri dafa diis nañ ci bàyyi xel bu baax bu ñu jàpp ni yooyee ay lekk yu woyof kon lekk lu woyof tey si misaal tey bu ma la doon jox lu yomb da ngay xool lu mel ni ay gerte nga lekk si lu yam tey lekk yi nga xam ne transformé wuñ ko wala nga jël salade comme kombul yooyu nga jëfandikoo ko dégg nga yooyu ay lekk yu woyof la dégg nga waaye nag doonul li nga xam ne dañ koo transformé wala ñu toggaat ko xam ne boobaa doonatul lekk bu oyof tey ji ay soosu guddeeg yooyu yëpp da nga koy wàcc boo ko mënee dégg nga wala it booy def nga def soos bu yam comme lu mel ni petit pois wala ñebbe nga def si lu yam nga jëfandikoo ko guddi gi dana tax estomac bi du am doole ji nga xam ne moom la war rek te deret ji li mu soxla yëpp ci aliment yi mu soxla dana ko mën a jël jëfandikoo ko fa mu waree te doo ci am benn xeetu lor nit ki nag ndeysaan suñu borom daf koo am nu mu ko tëggee noo xam ne moom rek ko xam moo tax nit xamul boppam yàlla moo xam nit dégg nga moo tax doomu aadama bi mën na wér te feebar yu bari du ko dal gis nga petit cola dañ koy sàggane te xamul ni lu baax a baax la ci yaramu doomu aadama boo ko mënee fajar gu nekk boo ndékkee nga lekk benn pomme ak benn petit cola gis nga loolee nit ku koy jëfandikoo même bu nekkee ay feebaru estomac ndeysaan estomac bu njëkk xam nga ni moom laa ko daan fajee dama
boobu ba dugguma sax si ñaan ñii nangam ak nangam. ndeysaan maa ngi nekk marché poisson di liggéey ndeysaan suñu benn xale Seydou daa nekkal foofu suñu benn kanam bu ñu naan jox yow jàmbal ma estomac guddi gi nelaw ndeysaan xale Guinée la Pël Fuuta ñëw di ma ko jàmbal ne ma maa lii sama kii bi nangam mu déggu loola bu baax ne ma daf koo sonal loolu ma ne ko xaaral fekk sama benn gone màggat dama koo sant mu bindaloon ma asmaawu tëxli ma mat la wu sifaay laa doon bind lu may ma jël asmaawu tëxli bi dama ko bëggoon jamono jooju ba tey sax waaye moom jamono jooju dama ci xiroon ma daal di koy jël ba ma ko jëlee ma xooj ko ba mu yàbbee ma daal di jël petit cola ne ko na ci ut fukk ma jël petit cola yi dëbb ko boole ko moom mu jël ko di ko naan def ko comme ndox di ko naan tak dangaa gis mu dañ ba se bëcc mu commencé nekk jàmmam moo tax yooyee dafa am solo lool te petit cola rek ku koy jëfandikoo wàllum estomac yàlla mën na la cee dafa sutura bu baax waaye nag li waa ji wax ñun dañuy faju boole ko di yokk indi lu yokk feebar te gis nga yenn lekk yi bu ñu la koy tere du lekk gi dañ la koo tere définitivement waratoo koo lekk déedéet yenn lekk yi bu ñu la koy tere dafa am temps bu muy diine tey ma ngi mel ni nga doon raxas kenn di dox di taxal tey ku doon fomp tey ji tey misaal ma doon fomp fii may fomp di fobeere xale jóge fee ñëw di ci dox ak dàllam dégg nga fekk fa mu fompoon jaaraat na fa nu muy def daf koy fay taxal dégg nga léegi nag mooy daw yi nga xam ne tey ji suñu borom dafa dogal ngay daw yi nga xam ni moom moo la mën a jural feebar dégg nga buñ la ko aayee wuñ la ko ngir danga koy bàyyi ndeysaan ndaw si loolu laa ko mu ni ma suñ man mun maa bàyyi jën beeg yooyu de kon nag nañu xool lu ñuy def ba xam ni kii ku bëgg matière la wata wala mënu ma koo bàyyi waaye ko loolu du sotti faaw nga nangu koo bàyyi waaw dégg nga Fall la sant wala Fall it dina ci wet tuuti xam ma tooj rek santul loolu xam léegi nag moom ma ne ko na bàyyi yooyu mu naan sëñ mënuñ koo bàyyi sérieux ko nag ma ne ko di nga ko bàyyi de léegi jëfandikoo garab gi waaye moom deretam dafa oyof moom dañ koo njëkk a jox benn garab moo tax ñi may faj damay bëgg di déggante ak ñoom dama koo njëkk a jox benn garab mooy garab gi ñuy joxe ci siti garab gi dafa gaaw dafa commencé naan rek yaram bi di xasan di commencé génnee ay picc mu expliqué ma ko ma ne ko kooku du sa garab bàyyi gis nga gi ma ko mujjee jox ba mu ko commencé jëfandikoo lépp moo commencé dañ léegi mu ne ma ne ko léegi da ngay bàyyi jën yi te bàyyi kii parce que sa deret bu oyofee ñu jox la yenn garab yoo xam ne dañuy dëppoog sa deret parce que groupe bi bokkul tubaab bi ñoo dem ba xam ko te mag ñi bañ koy wax ay siècle la moo tax mag ñi yàlla fayal mag ñi gis nga deret ñoo bokkul dafa am xeet ñoo xam ne tey ji seen deret beneen kii lay dox waaw ak deret yi gis nga deret yi ñoom tubaab yi xam nañ sax léegi bu nit ki bokkut ak numéro deretam nga jox ko deret ju day jur ci moom dorog waaw feebar la koy def te mën na koo rey dégg nga léegi mag ñi xamoon nañ loolu ba naan deret yi bokkul dafa am deret yoo xam attan nañ garab gi am deret yoo xam ne garab gee nga leen di defal daa am ñoo xam ne boo leen joxee wëtteenu mbët indi nga problème waaw siti bi day gën a génn am ñoo xam ne bu ñu laalee feex siti bi day gën a génn te wëtteen dafa garaaw dafa baax ci feex am ñoo xam ne dànq moom ñoom ñaar dañoo xuloo waaw dànq bu bokkee ci garab gi daf koy génne léegi nag loolee dafa am nit ñoo xam ne doo leen fajee noonu dangay jaar si lu mel ni xobu xay wala reen ba bu nekkee koo xam ne jigéen la wala amul estomac wala nangam xam ne dina ko mën a attan da ngay jaar ci xob ya waaw bu nekkee góor nga jaar sa reen ya dégg nga te nag di wax saa su nekk gars yi nañuy bàyyi di utee garab ne nii am na garab noo koy ñëw rek ne ko déjjét ñàkk koo cëra la ngay wut doo ko ci am doo ci faj kuy wér waaw garab boo koy wut da nga koy wormaal da ngay ñëw comme ki nga xam ne kilifa ngay ñëw di seet da nga koy ñëw nga wormaal ko yëkkati la nga xam ne mooy la nga koy jëndee tey bu nekkoon yaa ngi koy jëndee ceeb wala nga war koo jëndee suukar wala nga war koo jëndee tey ji am na garab yoo xam ne ren comme garab ni ñoom ngay dem dagg jëndee leen ko am na garab yoo xam ne tey boo leen di wut balaa nga leen a wut yow si boppam da ngay dem wattu ba seet wecc mën leen a wut am garab yoo xam ne képp ku fay dem boo defu sa poos yi ay bii xaalis doo fa dem mag ñi bu njëkk weccet lañ daan def waaye weccet léegi daana kenn soxlaatu ko da ngay def si sa poos bii xaalis yu bees taq comme lu mel ni garabu dimbali kenn du ko wut di ñàkk da ngay sol jële wu rafet def sa poos xaalis war oto bu baax mag ñi buñ ko demaan wittuloo nit ba noppi dañuy yëkkati oto bi may ko àddee xam naa ci ay kilifa yoo xam ne buñ la ko daggloo waan oto bi nga xam ne moom nga ko jëli oto bi ñu la jox caabi boo ñëwee mooy doon weexal bi moom lañ lay may
oto añ ci bi noonu lañ naan la nga jëm dégg nga jël garab bi commencé di ci liggéey waaye kuñ ci coxal sunguf si aajoom faju doonte 1 milliard lañ soxla yi buñ cofee si sunguf si wax si soxla si day faju waaye ci uutin wala léeg-léeg nga jox nit sunguf mu la ci wax yenn résultat fekk na nga ko wuutee la waaw tey mën nga jàngal nit ki sunguf soosu mu wuutee ko neneen dégg nga léegi nag wut ci mën na métti mën nga jënd garab rek waaye ka la koy jàngal na la ko joxe yéene loolu it daf ci am solo kon wàllum estomac uutal lem ak sungufu kii sungufu nem-nem nga boolee ñaan yooyu def ko ci butéel di ko lekkaale mooy di ko mat loolee dana delloo estomac bi ginnaaw baax a baax tey loolu lañ leen si indi loon wàllum estomac mbirum estomac bi rek xam naa ñi yor garab yi ñaata lañ koy wecce ko fii waaw garab yi dafa am bu 35 000 bi nga xam ni moom mooy faj estomac am boo xam ne day faj estomac ak ulcère boobu ñu ngi koy joxe 70 000 waaw mooy bi fa xam ne estomac ak ulcère lay faj bu nekkee garabu ulcère kase nga soxla moom ñu ngi koy joxe 35 000 bu nekkee bi nga xam ne garabu estomac la ñu ngi koy joxe 35 000 bu nekkee ñaari nag la nit ki boole bi nekk noonu la jeex na ma ngi noonu mooy sachet bu mag waaw moo doon mbir mu am solo moo nekk ni mu koy faj tey ji ki nga xam ne estomac daf ko daal bu ko neexee sax xam nga garab bi dafa amul benn effet secondaire nii rek lay def amul benn effet secondaire inchallah di ko ci jëfandikoo dafa am njëriñ gis nga te garab bi daa doon garab boo xam ni dafa yéeme lool ci wàllum estomac ki nga xam ne tey ji daf ko amee bu koy jëfandikoo mëq nii rek lu yam rek da ngay gis estomac bi day génn day commencé bu ko mëqee da nga gis muy giix di giix parce que ak giixi arrêté tey ñiy tëdd yeewu mel ni dafa am lekk gu takk seen dënn bi wala lekk gu reesu na ko jëfandikoo dem tëdd day fàttali sax mu changé inchallah dégg nga mën na koy suba nag giix tuuti waaye dafay arrêté lekk yi comme ni mu daan def di takk si dënn bi loolu du ko mës a gis mu doon lu efficace su ci gaaw loolu te moonte jaar naa façon yu bëri échoué si estomac moo tax ku naan échec amul dafa gëstuwul mais man jàpp ma ni façon yooyu ma jaaroon démb échec la yàlla moo ma doon xamal ni yoon yi wérul te moonte ay téere laa ko gis ñu wax ci lu wér ci la ma yàlla xamal méthode bi ma koy def tey jii di ci am résultat fu nekk ci àdduna kon yàlla na yàlla barkeel def taw féex a xéewal jërëjëf mucc ak mos jërëjëf ñuy nuyu borom Amérique avant Marseille ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp suñu gars yi nekk foofu adresse bi moo nekk fële ci cité Aline Sow fële ca Golf Sud wetu jumaa ji rek incha allah rek bu fa ñëw soo ñu wootee si numéro yi nekk suñu technicien muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam